waaw ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar Gackou 2 moo jàkkaarloog ñun Bul Laal moo ñu won gannaaw 6e combat de la soirée. Gackou 2 moo ñu won gannaaw. Gackou ak Bul Laal. non Bul Laal moo ñu won gannaaw. Gackou 2 moo ñu won gannaaw moo jàkkaarloog ñun. ñu ngi leewaatoo Gackou koy déplacé. Bul Laal mooy ndaamali moo ñu won gannaaw. waaw démb si guddi ñëw na fii di am ay bagages yu suul. c'est le 6e combat si je ne me trompe pas de la soirée. waaw gis ngeen léegi Papa Boy Djiné fi Moustapha Gueye numéro 2 jaar ak moom. waaw cokkaas. Gackou cokkaas na Bul Laal door na. waaye Bul Laal laaw na laaw. waaw waaye door ba dalul parce que Gackou dafa wàcc coup ba jàll. mooy laaw. ñu ngi damante baaraam ñoom ñaar. xam naa ne dafa mel ni jàppante la ñu bëgg. mais mel na ni bu ñu jàppantee rek mu gaaw jeex parce que dafay nuroog ñaari attaquant yuy bëree. parce que ku ci nekk ni nga taxawee yaa ngi won sa morom jugoo ne ko bërekat laa bëre bi laa gën a soxla xeex bi. mais sama xel tey na ci tàmbali de. ah mais nag mu ngi dajeeg xale bu mën a bëre nag. dëgg la dëgg la mais na bàyyi xel ci ndàmbali de. waaw mu ngi dajeeg moom it xale bu mën a bëre Bul Laal ndaanaan la. daa mel ne jàpp mooy foram. waaw ñu ngay leewaatoo ñoom ñaar. ñu ngay leewaatoo. ñoom ñaar ndeysaan diggante Gackou. waaw ndeysaan. Gackou 2 mi ngi dox ci kawam. ñu ngi doxe wet ñoom ñaar. arbitre bi Gackou 2 moo dirigé. arbitre bi wax na ak ñoom léegi arbitre bi wax na ak ñoom léegi ci avertissement verbal. kookoy Malick Ngom. waaw ndeysaan. non. ah non mais applique-toi. boo waree door da ngay door waay. dëgg la waay buñ xeexee xeex bu métti ngay gis. waaw xeex bu métti lay doon. buñ bëree nga gis bëre bu neex. waaw parce que xam nga Bul Laal dafa doon daamal match. waaye Gackou aussi amul relonge boobu ñuy wax. waaye tamit boo ko xoolee dafa am maas. waaw muy ñaari xale yu ës. waaw ñaari xale yu ñeme lu nit. dëgg la te kenn du daw. dëgg la moo tax man la buñ nee runkum daje. dina neex te dina yàgg. mais Bul Laal taxaw na de. waaw. Bul Laal am na assist quoi. mais gënta taxaw Gackou. ah. boo xoolee dafa moo gën a taxaw. non dafa gën a am yaram waaye booy xool man bu ma doon wax ko ëpp doole dama naan Gackou ëpp doole. Gackou moo ëpp doole. ah oui. yaakaar nga loolu. ah oui boo ko xoolee. Gackou cokkaas na ko. cokkaas na Gackou doo ko xoolee dafa entraîné ah. cokkaas na ko loxo droite gis nga lu ma la waxoon. waaw jël na coup ah. seen masuwaar yi. non xeex la bëgg parce que daf ko bëgg a toucher ba pare pour soog a dajeeg moom parce que dafa bëgg oyof parce que poids lourd booy bëreeg moom mënoo jàppanteeg moom te jëlul sa coup. waaw saa boo jàppanteeg moom te jëlul sa coup boo leen jàppantee nga am problème. non Gackou moom képp ku koy jël sóoraale Gackou de taay yu baax la am taay yu baax la am mais nag ñu ngay cokkaasante Bul Laal dafa basis. Gackou de taay yu baax la am. Bul Laal cokkaas na ko. waaw ñu ngi cokkaasante. delloo na ko. mais ba tey benn kurpeñ bu am maanaa dalagul. waaw dañuy cofante. Cay Alburax. bés bi kenn dootu ko fa am na lu ñu waxoon si jàkkaarloo ba daa war a leer de. sagal li mbër mënul tuus nee di bëre. waaw loolu aussi c'est le CNG loolu tamit ñoom ñoo war a am taxawaay. doy na jàpp takk. Gackou jël na ko. Gackou takk na ko. waaye Bul Laal rasu na. Bul Laal bañ na loolu. Bul Laal tamit mu ngi wër ngéem. waaw Bul lii lan la dafa diis. ca xabal na ko waaye Bul Laal def ko Raay am na lu ma lay waxoon de. Njuga. Raay am na lu ma lay waxoon de nee la ndaamu am na assisté. en tout cas ñu ngi bëre ñoom ñaar. waaw dama lay wax rek. Bul Laal Bul Laal fa mu téye ca gannaaw nag baax na. waaw waaye fi Gackou doo téye aussi ci kanam Gackou doo da ko takk ci kanam. dëgg la waaw ñoom ñaar dañoo ëñante. waaw ndeysaan. mais nag. ku ne da ngaa ëñ sa morom. mais nag Bul Laal moo ëpp possibilité fi mu nekk nii ba mu koy jekk. waaye Bul Laal parce tànn ko que Bul Laal dafa tëj bëre bi rek. Bul Laal takk na ko. Bul Laal takk na ko mais Gackou 2 loolu baaxul takk boobu baaxul bañal loolu. mu ngi koy ngoobu diggante Bul Laal. Bul Laal a ngi koy ngoobu. maytul Bul Laal maytul ñu botti la. lii lan la. oh Juga. combat jinne. Juga maay wax ak yow. combat jinne. combat jinne. mais nekk ci suuf de. non Juga. combat jinne. non yaa ko Juga jëlee de. dama ne ko Bul Laal mi Gackou 2 mi. jinne la. mais dama ne la Juga. rek lay def. Juga maay wax ak yow. non daanaan la. Juga da nga war a xam ne ndaanaan lay wax ak yow. daanaan la. loolu nit. xoolal action bi. Bul Laal fi mu tee combat jinne la. booy bi braqué ko. daw añaat ko. mais Bul Laal démérité wul. non bëre na bëre bu rëy moom it. def na li mu war a def lépp. li war a def yëpp def na ko.
bisu am nag du bisu ñàkk du bisu am. voilà. yaa vrai dire bëre na. mais ñu ko saa bu ñu la jàppee fexeel sa loxo féete ci biir. waaw. gis nga. c'est que bu laal dafa déclencher action bi jàpp ne jeex na. bu laalan koy ngoobu. bu laalan koy ngoobu waaye ba tey ji Gackou 2 koy may distance. waaw. Gackou 2 gi Gackou. mais Gackou 2 bi. non bëre kat la ñu ko. jinne la. ndaanaan la ñaari ndaanaan lañ. waaw añ na ko taf na ko mais fii la problème bi nekkee. waaw. daf ko añ ci ko taf far def benn appui. waaw. gis nga fii même bu Gackou 2 doonoon bottikat même bu Gackou 2 doonoon bottikat du rasu da koy bàyyi ak tànk bi da ko war a botti. waaw ndeysaan gis nga bu la oh da ko kal juga xoolal kal ba oh juga Gackou 2 bëri na bëri bu rëy ah way dafa taaru ba jaaxaar muy soog a ak jël bu rëy la ko daan na ko jël bu rëy. bu rëy sax la ko rëy. non xale yi bëri na. non technique la bëre dëggantaan. non bëre feeñ na non li mu bëre fii. li mu bëre fii yombul. bëre feeñ na. dem bay daanu daan. waaw. dem bay daanu daan. moo tax lamb kenn xam. déedéet. xoolal lii. oh bu laal ëñ na ko mais nag waxoon naa la Gackou 2 dafa am doole. parce que yaram yi ñoo bokkul. kii am na volume mais kee dafa gën a entraîné. ba pare yaram bi suupul na aussi suupul na. bokkuñu yaram suupul moo ko may loolu suupul moo ko may. xam nga mu am souplesse boobu. waaw c'est parce que dafa entraîné. souplesse moo ko may. souplesse moo ko may. daan na ko jël bu rëy waay mais nag bu laal de mérité wul. déedéet. waaw Ada ay war régi nañu dem ci tuusu Ada Fass nañu dem ci tuusu Ada Fass waaw Ada Fass a ngi toj stade bi